li nak yeen ñep yeen ko gis modi ay député yu mom seen bop wuté nguur gi ño dajalo fassiyene waxtaan ak askan bi di waxtaan ak sénégalais yi nek ci biir réew mi mais surtout di mayale nopp sénégalais yi nek ci biti réew mi ndax li ay di jambat moy dafa amone lo xamé ni dañu dafa ni won jeexna ci réew mi tripatriage constitutionnel lolou mom la Macky Sall indi wat muy lu bess lo xamé ni dafa ni won nañu passé na ci Sénégal mu dello suñu ko fassiyene yaq suñu démocratie argument yi mu bëggé naxé sénégalais yi nak argument yi la nénaay dafa bëgg rationaliser li nga xamé ni moy élection yi ci Sénégal waxna yit ni dafa bëgg yamalé candidat indépendant yi ak candidat yu joggé ci parti yi néna aussi daf ci bëgg indi justice wala équité wala daf ci bëgg def économie argument yoyu nga xamé ni Macky Sall indi naka yépp benn taxawu ci benn du ci dëgg té yépp ay tapalé kessé la tapalé bi ci ñëk moy ci walu économie nan nga mëna amé 84 ministres di digëlé économie xana bala ngay digëlé sangu day fekk nga sangu ba paré yow ñaarël ba yitt limu lek ci fonds politique ci diiru juroom benn at yi bu jëlone genn walé gi def ko ci élection yi duñu soxla jël ci budget national pour financer ay élection limu jël ci ay transhumants ñetti transhumants yo jël jox leen agence ne le wirni ya ngi coûter Sénégal 1,2 milliard par at waxuma la nak ñeneen ñi nga xamé ni ñu ngi ci souf ak ñu xamul ak ñu yegul kon su fekkenté ni vraiment utiliser alalu réew mi daf ko ñor té namu gëna rafété ci bopam la ko waron jëk tambali kon bu waxé sénégalais yi dafa bëgg indi kom kom ak économie dafa bëgg door marteau sénégalais yi ñaarël ba yitt candidature yu bari yi am ci élection législative yi benn parti d'opposition indi wu ko fi ndax parti d'opposition buy dem campagne day fexé ba kenn benn carte bañ ko rëcc du am intérêt mom di wut ay candidature yu bari kenn rek ci réew mo am ay multiplication wu candidat moy le parti au pouvoir parce que mode d'élection ou élection législative moko may bu bëggé jot ci majorité bi il faut que mo am ay candidat fantoche ay tapalé kat ay sitantou kat yo xamé daf leen di dajalé jox leen xaliss may leen ni copper fayel leen caution pour ñoñé polluer campagne électorale bi to noné la ko défé won ci élection législative amna ci kenn ci ñom sax dafa wax ni bi mu amulé dara dafa ni man contane na ndax samay xarit ño gagné té lolu aussi dafa wara tax sénégalais bu nek dello ci wat xamal xelam xam lan lañuy liggéey ak ci lan lañu nek bu né da fay yemalé candidat indépendant yi ak parti politique yi da fay nax bopam ndax benn candidat indépendant benn nit la parti politique ay kurélu juné doomu adama la ño xamé ni 365 jours sur 365 jours seen liggéey ak seen passe-passe moy indi ay xalaat ak ay vision yu mëna développer seen réew té bo né da ngay yamalé wa xana do fekk candidature indépendante yi nga xamé ni 10000 signatures la la won di laaj nga multiplier ko par 7 ñu wara indi ñom 70000 signatures nga and ak parti politique yi nañu indi 70000 signatures kon volonté bi mu am deug deug moy éliminer e candidat indépendant yi mais éliminer aussi parti politique yi kon bu benn candidat indépendant défani li ñuy wax ni yow ya tax mu koy wax ak souci de justice tapalay kessé la benen bi ci tek équité ak démocratie buñu koy wax dafa wara taxaw ci yamalé doom adama yi ndax sénégal mën na woté ni démocratie la su fekkenté ni benn candidat day am sañ sañu manipuler suñu loi pour mëna éliminer yeneeni candidat yi ba bu bis ba élection ba joté mu mën ci téw mom cote wala candidat bo xamé ni moko tanal bopam yi moy fey te kenn mënu ko wéndi bu waxé ni da fay rationaliser réew mi ci élection day door marteau bu waxé ni dafa bëgg yamalé candidat yi day naxé bu waxé ni day def économie deful économie ndax yaata yumbé yak xalal réew mi ak foyé nit ñi ci la nek benen bi ci dess moy fi ñu tollu ci tay ji li du walu politique du walu parti du walu société civile kenn waru fe wax affaire parti politique ak société civile ak nangam ak sangam ak lolu problème Sénégal la suñu ëllëgu tay
suñu sécurité tay nan lañuy def pour suñu réew rester di démocratie ñu mëna taxaw am fulay mu baña doon une dictature té fi ñu tollu tay li Macky Sall bëgg indi bis buñu ko sagané ba mu jall nañu wërni bis naka tay ñun ak mom ño and ci saborder li di suñu démocratie dem ci nak ministre de la justice mom mi nga xamé ni mo bëgg nax sénégalais yi eulëm leen man dama japp ni un expert ou un conseiller du président de la république ci domaine bang kay conseiller ya nga ci ëpp xam xam té bu conseiller yi maté bu nit ñi dé patriote dé borom yi fulle loi bu boné ni ci biir bureau président de la république lañ ko waron étouffer ray kafa mais li yaq sénégal moy démission wu élite ay tapalé kat yo xamé ni sen poste luñu am luñu mos jéral na leen ñu sacrifier askan wi sacrifier li nga xamé mo gëna reuy ci ñun sacrifier suñu sécurité and doon ay tapalé kat té li muy wax ni képp kuy sénégalais da nga ci def wara def attention depuis man bama nekké ci gouvernement ba bama ci génné ba fi tay ji ma sétlu and ak yeen ni sa yu reuy mi jaxé sa yu reuy mi amé fitna mu lem ay bagasam yoru faxasu ni fess ni mess ni menteng ken xamul fu mu nek ken xamul fu mu nek parce que tay ji kep kuy wajur yaangi am problème ci bir rewmi ku dekk ci bir rewmi am nga souci am nga jafé jafé ndax fi nga dekk amulo fenen te ko yewi rek mu delu fu mu joge won bi jafé jafé amé yoxosuna fu mu dekk fay intérêt nek ñamuy liggéeyal fofé la fété fofé la daw lamp ñun ñi fi dess ci réew mi nak ñu nek ci jafé jafé mune yeen police yeen gendarmerie yeen armée yeen sénégalais yi réhenté len débrouillé fu kon ñun nañu nandité nak nak mom comme nek nak ponkulum ngaaka bo xamé na xamul lan lañ ko wara wax mu yaakaar na mune ñu door marteau nak ñu réri bayu ñu réhenté suñu biir dinañ ko lijjenti ba bu ñëwé mom dina xam fan lay dugg lolu aussi dafa wara lèr nañ té seigne mbay jaxaté mu bax ma dafa wax ni képp ko xamé ni bu nexé nga ñëw bu nakaré nga daw kula am amul kula ñakit ñakul na sénégalais yi xamné amuñu président de la république amuñu nit ko xamé ni amna souci sécurité doomu adama yi képp ko xamé ni candidat nga ci sénégal te fess sakal na lay pexé génn na Karim Wade sanni ci biti tek mënul wax kenn lu tax mu génn dël na Khalifa Sall ni ko rap ci bir kasso bi muy tapalé tay tay gu bon go xamé ni mom ak nafiqi mu andal ño dugal lool té loolu dafa wara lèr fesso yi li la bu len kenn gennel parrainage mu melna parrainage rek ka am ci réew mi dédét djuroom benn atangi yo xamé ni da ngeen di dajalé jëf yi Macky Sall yépp bolé kak parrainage bi sogay gis tay tay am limu bëgg moy tass réew mi limu bëgg moy yak élection yi limu bëgg moy war ci suñu bop ta ak disayam xajo wuñu ko fi ko nangu kenn duñu war liñu bëgg moy ku ñuy dimbali ku ñuy aral ku ñuy samal ku ñuy defaral waye ku sallo fassiyene foy nit ñi doomu ko mëna doon dinañ ko jëflante ak yow te kep kuy sénégalais nak nga nekk ci biir réew mi wala nga nekk ci bitim réew mi nga nekk ci département wala nga nekk ci biir Dakar ak fofu mëna nekk bu bis ba jarul kenn diko wax moromam bu ñepp gënné xex bi jeex ci tang tang bu ñepp gënné xex bi ci tassi lay dal di dak te nonu lañ ko wara defé ndax man gisuma lu wara mëna tax Abdoulaye Wade ak kiliftef gamu amone ci rew mi ak cër bu mu amone ci rew mi ak liggéey gamu defon nangul luñu ko ko won bëgg ko may Macky Sall mi nga xamé ni luñu am mu joxo tuba bi duñ ko nangu tay duñ ko nangu ëlëk te tay sénégalais yi ñoy wax du ay député du ay politique du dara ay sénégalais yu épris de justice yaakar ci rew am ñakare te pesum ngam nak borom mo koy fayul bopam ma ngi leen gëreem di leen sax